أعوذ بالله بسم الله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه لي موي تيري بي تودو النفحات المسكية في السيرة المكية طالب نارو غنار بتودو محمد عبد الله العلوي موكو تالف ديكي waxtaane jaar-jaari sëriñ bi jaar-jaari sëriñ bi buñ ko dee nettali da koy nuroo léeg ay xeeti lat ko lañu misk yoo xam ne xet ga day neex lool lool di sëlli fu nekk mu àgg fa ba mu koy taalif booba sëriñ bi mi ngi fi nee nañu sax sëñ bi يرنا تيري بي مقدمة المؤلف لي موي مقدمة بي تالف كت بي دف تالف كت بي تامبلي تيري بي واخ بيروم تيري بي اك لي تخمو تالف كو بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم محمد وآله وأصحابه وسلم أزكى التسليم وسلم تم دولي كولو أزكى التسليم گنجا سيلي اك دولي وولو يقول دنا وخ الحمد جام يالا با الفقير باي اجي اجو الى عفو مولاه جمتي جيغلك برومم با العلي بي اجي كوير محمد عبد الله العلوي بن علي الحمد خيت جانت ييب لله اجي لا ñel yalla yalla ko yeyo dal manam allazi yalla mi nga xamne hadana gindi nanu ila a'dali siratin jëm ci gën ja jubi yoon wala gën ja mandu yoon wa hadalata mu jeng bina ak nun han subuli tafrit walis yooni yeesal wal ifrat ak ëppal ifrat muy ëppal tafrit muy yeesal ëppal ba yeesal dara baaxu ci ووعد تمدهل حباده جامم نيا العابدين يدي وي جامو في الآخرة تي الآخرة بأعظم الأجور تي گن جاري أي يول وما لا تمو جنگ بهم ak ñoom han subuli zeyxi walis yooni jeng wal ko jori ak caay caay wa sharafata mu teral al kawna minde fi di wujudi sayyidul badri ci amuk sangub wa all wal hadari ak wa tax muhammad te moy muhammad al mukhtar ka dikuñ tan min bani mudar ci bani mudar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al hudati ñi di way jubal moy ñi jub te jubal al qa'imina ñi di way taxaw bi a'ba'i ta'ati ci cionay top yalla ya wal ibadati ak jaamu yalla ya wa hajaru te ñu gaday fi ta'atillah ci top yalla la shaytani du ciagen shaytani han qaba'ilihim wal seni gir wa hanil awtani ak wal seni dal ba seni dekk wa qassahum te jaglel len arrahman ajrami ji bi sohbatihi ci andalem fi ibtidaay ci tambali ga ba ca njëlben nga fa addawte ñu jox haqqaha aqi adale ga kulal aday gep jox wa saddaqote ñu deugal bima ci la nga xamne ata dikena bi ci mom laylata isra'ihi ci guddi ak rañanalam wa hamahu te ñu ar ko min amamihi ci kanamam wa wara'ihi ak gannaawam fanalo te ñu am bi dalika ci lolé kull tawabin bepp yool wa wuffiqu te tawfiq lef len ila turuqi rushdi jëm ci yooni jub wa sawabi ak jub batay wa ja'alata mu def hulama'ahu way xamam warasata anbiya'i ni di way don ay yonantem al mukarramina ñal ñu teral hasharana yal nanu pang allah yalla fi zumratihim ci bi seen bolo fi zumratihim amin dafa ñëk bind bismillahir rahmanir rahim tak jul jonante bi daldi ne
jaamu yàlla bi nga xam ne dafa aajowoo lool jëkkalu boroomam tudd Muhammad Abdullah al-Alawi mooy wax maanaam mooy taalif noo ngi tàmbalee ci sant yàlla mi woy cant yàlla mi nu baaxe soril na yoonu ëppal mbaa yeesal teg na ci yoon wu jub xocc yoonante bi rëdd yàlla mi dig ñi nga xam ne ñoo gëm te rafetal moo leen dig pay gu rëy rëy tuyaabay rëy rëy ci alaxira baaxe leen ñu sori yoonu jeng mu yebal ci ñoom seen teraanga joo xam ne mooy sangub mbindeef yi di sangub ñëpp yonante bi teraangal ñëpp la rawante na nag ñam ko yónni ci ñoom te ñu ñàkkoon solo lool ba mu dikkee ñu daldi am solo lool mu ñaan yàlla saxoo ko dolli teraanga mook mbokkam ya gëmoon ak saxaabaam ya ko gëmoon mbokk ya ak saxaaba yàlla baaxe woon ñu taxaw temm ci topp yàlla kem seen kàttan gàddaay seeni dëkki cosaan gàddaay seeni mbokk sori seytaane ñëw làqu ci yàlla ànd ak yonante bi ci taxawal diine yàlla leen baaxe jagleel leen darajey ànd ak yonante bi daraja ju màgg la joo xam ne dara tolluwu na yàlla baaxe ko nag ñu njëkk na ànd ak moom ñu taxaw temm ci matal ak jooju li yonante bi wax ñu gëm ko doonte sax sori na xel mel ne ba ko yàlla rañaanalee ci genn guddi rek mu dem baytul maqdis jàll yéeg asamaan ñëwaat loolee dafa rëy ba nga xamee ne ñenn ñi gëmoon sax dañ caa jaare murtat génn ci lislaam waaye ñu dëggu ñoom mu ne Abubakar xam ne rek kii yàlla ko yónni li mu wax noonu la ci yàlla ko jële saxaaba yi taxaw temm ci aar yonante bi ci wet gu ne loola nag ci lañ amee lépp luy tiyaaba ñoo wut yonante bi wóotu yonante ya ko jiitu woon bu fi saxaaba yi jógee it ña sës ci ñoom te dëggu di borom xam-xam yu xam te maandu ñoo taxaw taxawaayu yonante bu baax bi taxaw taxawaayu yonante yi ci des mu ñaan nag yàlla boole nag ñoom bu ëllëgee buñ dee pang bu nekk ci seen biir nu bokk ca ñoom ànd ak ñoom wa ba'du gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fa inni naka man lamma ra'aytu ba ma gisee lamma ra'aytu jooju nag tontam muy fa muy daanoo dana xaw a sori ndax mooy aradtu an adaha ta'lifan muxtasaran latifan joojële bi ma gisee cheikhana sunu sëriñ adaamaho yàlla na ko dollee saxal arrahmanu yàlla mi aj yërëme baa ko gisee nag mustamilan muy aji làmboo fii taw bi karamatin ci malaanum teraanga wa amaanin ak wóolu ahmad ibn muhammad ibni habibillah mooy turam xasamaho yàlla na ko dollee musal allah yàlla taala wa ashadaho te mu dolli koo texeel wa a'lahu te mu dolli koo kaweel dolli koo yëkkati baa ko gisee taxallaa di takkaayoo muy takkaayoo bi ci moom jiidu dëhëri loosu jamono ji alxaatilu bay aj yuq jiidu mooy faaxili taxallaa alxaatil loosu yuq ci wolof mooy loosu ñàkk takkaay def baatub kese loosu kese wa uyida te dëgëraleef bi ci moom alxaq dëgg ga xalal baatili ci kaw neen wa umirat te dundaleef bi ci moom masaajidu sharihati jàkkay shariha
ba'da tuli kharabiha ci gannaaw yàgguk seenu ràpp wastiwaay a'lamiha ak yamook seen doj alam ma turabiha ànd ak seen suuf fa mala ahate mu feesal leen bi dhikri ci ak tuddu yàlla wa tilawatil qur'ani ak jàng al qur'an fi kulli saahatin ci bépp waxtu wa anin ak bépp jamono fan jalat te muriko bi ci sëriñ bi ani diini walis diine uddumu suho guddeem gu lëndëm ga al uddumus yuqaalu lahu laylun uddumusun ay mudlimun wa ashraqat te leer aqmaaruhu ay weeram wa shumusuhu ak ay jantam wa baax di mu jaay shababahu waxambaaneem ga fi ridallahi ci ngërëmal yàlla wa amara te mu dundal bi dikri ci tudd yàlla awqaatahu ay waxtoom wa hajara te mu tongu te mu jàmbu ladidan nawmi aji neexi nelaw wantazara te mu neggandiku miqaatahu waxtoom wa anqada te mu xettali al juhala way réer ña min dulumatil jahli ci lëndami réer wa arahum te mu wan leen ne anna ngadan naka ëllëg tariquhu yoonam wa ngayru sahlin du aji yomb wa zajara te mu jajj annaasa nit ña sirran ci lu nëbbu wa xalaaniyatan ak ci lu feeñ wa nahahum te mu tere leen anil istixaali wali soxlawoo bi haadihi lfaaniyati ci jile adduna ji aji jeex wa shaahate siiw fadluhu nganeelam fi jamihil afaaqi ci mboolem gox yi wa xamidathu te sant ko ar rifaaqu àndandooya koy wax ay seetee ci wolof fi idlaajiha ci seenuk yuq wa tahjiriha ak seenuk njolorlu yuq mooy dox léppi guddiga al idlaaj min adlaja al qawmu ida saaru al layla kulla tahjir nag mbaa ak tahajjur mbaa ihjaar moom mooy dox ci njolloor li maanaam waxu sisa te jagle leef ko bil mat ci aw tagg fii kulli baadiyatin ci bépp àll wa misrin ak bépp njënde waxu sira te gayeef xale ci moom al majdu tedd nga la bi adaatin xasri ci jumtukaayi takk wan taji xatfu te wari ko seet si ko ar rukbaanu gawar yi ay yan tijaahin guma ci ak wari li ñu wax wari porlu maanaam ñàkk naataange dem di seeti nag foo amee naataange wa am mathu te ñu jublu ko bil ashhaari ci ay way wal asjaahi ak i sajhu fafal la te mu damm an hu walis ñoom haddan nawaibi ñawkal xew-xew ya dafa mas nag fafal la an hum haddun nawaibi waaye daa mel ne fal la day jàggati nëbb huwa haddan nawaibi nag hadda nekk mafxulun bi wa mala o te ñu feesale min rifdihi ci ak mayam koy firi ab xont ci wolof al rifdu as-silatu wal xataa'u al haqaiba buusiya wala saag ya bu dee léegi suñu jamono ji daañu ko firee al haqibatu walis al haqaib ay walis wa qassama te mu séddale az zamana jamono ji bayna tasnifi diggante taalif wal hibadati ak jaamu yàlla wa farraqa te mu teqale al mala alal ja te mu tasaare alal ja rek mooy te mu teqale li wacci llahi ngir jëmi yàlla wa abadahu te mu alak alal ja mooy te mu joxe ko bam jeex fasaara te mu mujj malja ab paridi di wéerukaayu kañu dàq wal jaani ak aji tooñ walam yajni te wattut al jaani aji wattu ja illa min timaari maarufihi ndare ci meññeti njëkkam wa kay fala naka lool di bañ a amee
wa huwa tamam al ghaysu moy tawba iza akhlafa ndem warna moy ndem ñak na ñew al ghaysu tawba bila illat ci ludul illa wala rayshin du ciagenu ak yeex wala nga ne yeexam talu raysu moy al ibta'u min rata yarizu raysan ay abta'a day wax liko taxa talif téré mu ne bima gisé señ bu baax bi té ma ngi koy dolé ñaanal yalla mi ko sang mbalanum teranga ak jamm mu gën ko dolli gën ko musal gën ko texel gën ko yëkëti bima ko gisé mu melni dal aduna dafa yaqoon ya xeet rap lol ba fekkone aw loos la nga ne loos wa amatul takay señ bi nak feñ melni moy takayal jamono deug solo won caaxaan fété ko kaw bu dik nak yëkëti deug ba mu daanel caaxaan jakkay shariha yi jakkay yalla yi top shariha melne lu daan won barap marché ak suuf bu dik yëkëti waat leen dundal leen ci tuddu yalla jangal qur'an sa yu ne lolou la dundale jakka yoyu janti diine ak wéri diine fekko ni diine amna wéri ak jant nga ne bi señ bi feñé da melne boba la ay jantam ak yi wéram dor ne tay ñu leen di seen fu ne yalla defal señ bi mu jëmele léppi ak ndawam ak léppi ak magam ñoyam ci rek wut ngërëmul yalla jëm ca ak di ca jëmele nit ñi waxtu wu ne mu di ko dundale tuddu yalla ak la mel ne tuddu yalla bu fekkan nit ñi seenu ñak xam tax aduna fabbi leen mu xamal leen ne leen ëlëk day luy ñëw la te mbirum lu mata waajal la ndax mbirum ëlëk kat nekkul lu yomba yombu jajja nit ñi ay leen lepp luy tax aduna ci leen fabbi mu dem nak ba ngeenelam tassaro ci fune kep ku jëm ci yalla itam sant ko def ci wa tax ak wa all yépp massé ci diko tag ba melne mom rek lañu tag légui wayé amatul keneen ku ñi tag ku ñak lu baax ba jog diko wëri ci mom rek ngay jëm ñi mëna way diko way ñi mëna wax yu jup te bokk ay daanel diko wax jëme ci mom yalla baaxé ko nak ku ñew ci mom rek mu tagalé laak tiss ak jafé jafé fessal say dab bam fess del ci la taxon nga jog mu sax ci talif ak jaamu yalla def rek xam xam ak jaamu yalla muy alalam lu bokk ak lolu nak muy alali aduna mu tassaré ko ci doomi adama yi nga xamne ko amati lu bax rek ci mom nga ko amé buñ démé ba aduna bekor lool ñepp jaaxlé mu melne taw buy baawaan tàggale leen ak bekkoor boobee fa saasa man la ko toppi wéy nag day wax rek bi sëñ bi dikk ñu fekk aduna ak nit ñi ak ni ko yàlla maye mu wëlbati aduna wëlbati nit ñi mu jàll ci haizu liwa'il majdi moy aji laq drapeau tedd nga bile mini ci nday jor ba wa mushtarihi tay aji jëndam ja bi samani ci njëgg ak tamini gay aji ganjaru ba gay aji for wa naqata shatal allah yalla qalbahu qalam min al adrani ci ay tir wa a'lahu te mu yëkëti ko fawqal anzari ci kaw badiya badi xol jam fu nazar wal aqrani ak masya
fabbu tahaja te bek bi ci mom az-zamanu jamono wasdana te mu waaj wa hasa te mu laq qasabati sabqi gattaxi rawga fi kulli maydanin ci mepp lef yuqalu lil murahini idha sabaqa wastawla ala al amadi ahraza qasabata sabq aw hasa qasabata sabq wa ajabathu te wuyuko al fada'ilu ganel ya wal makarimu ak teranga ya wasana te mu ñongal abkaraha seeni xik sawnal maharimi kem ñoluk yu aram ya ba aramante wa shayyada te mu yëkëti dural majidi këri tedd nga tashida iram kem yëkëti iram nga jang tashida irama def ko mamnu min as-sarf wa khaba te soy li dhikrihi ngir ak tudum dhikru kulli di karamin tuddu kep kuy borom tedd nga khaba dañ ko bindi fofu xalonk motax ñu firé ko soy bu doon khaba muy xey nak kon muy firi faddu dem fakana te mu nek hatima dahri di hatimum jamono awwalihi jalbenam wa akhirihi akuk mujum hatim turuku ñu menon la ci arab yi mu tabe won lol bañi def aw lepp ci mom ci namu tabe won wa warisa judihi te aji donu tabam nga wa mafakhirihi ak ndamam wa kana ta nek manduho xewalam khayra bananin di ngeen ji ay baram li ka fit diini ñeel tengal diine bo jangé nak wa kana minhu li ka fit diini khayru banan kon fe da ngay jang wa khayru sinanin ak ngeen ji ñawka li qanatil judi ñeel xéju tabe ni ko mol bindé nak mom kon lima waxon ngay jang wa kana mannuhu khayra bananin di ngeen ji ay baram li ka fit diini wa khayra sinanin tay ngeen ji ñawka li qanatil judi la zala yalla bu dañ ka'buhu dojaram ba fawqa kulli ka'bin di nek ci kaw bepp dojar halin bi aji yekatiku wa abqahu te yalla nako dessal allah yalla lil makarimi mu ñeel teranga yi wal mahali ak kaweya wal mahali ak kaweya wa adama te mu saxal hayatahu dundum ga li jamihil muslimina ñal mbolem julit ñi amin amin ya rabbal alamin aratu namna aratu jodi nak mo tontu lamma ra'aytu nga gisoon aratu namna an adaha matral ta'lifan aw ta'lif mukhtasaran wudi wuñ gatal latifan wi aji sew ba wi aji ñewant fi manaqibihi ci ay ngëneelam al muhaddabati yadin sellal wa akhlaqihi ak jikom al musta'dabati yadin neexlu gis nga nim doon waxe bama gisee nangam da mu jon tollu ci ne bi ma gisee señ bi mu melne dara pop tedd nga biñ ko doon jëkkante mbaa ñu koy jaay biñ ko dee jëkkante kon mo ci jëk biñ ko dee jaay ak lu jëgg for for moko jënd mu ne ma gis señ bi yalla sétal xolam wecc wecc ci lepp lu taamul ci ab jaam yëkëti ko bam nek ci kaw bolem ñey nuru ay moromam mujj nga xamne moy taarub aduna mom la aduna di waaje lu baax lu ñëkënte lu ne mu ñëk ca taawu ko melne xeet yu baax yak teranga yi dañoo faq wut ci ko melne
teyuñu ko di faq rek daanu ci kawam mu daldi yëkkati lépp lu baax ba mu nekk ci kaw li kaw mujj nag ak mbaaxam ak defam lu baax tax ñu fàtte mboolem ko daa bëgg lu baax te di ko jéem a def diine ji nga xam ne moo tax yàlla sàkk nit ak jinne mu taxawu ko lool ba mel ne bu fekkoon ne diine dafa amee téng sëñ bi mooy baaraam yi nga xam ne mooy tax téng loolee mën a soppandiku mën a jariñu ba day fekkoon ni diine day lu mel ne ab xeej kon sëñ bi mooy ñëw ka la jàpp ca xeej ba ba xeej ba mën a dog mën a def liggéeyam ne sëñ bi ma gisee mu mel nii te maa ngi koy ñaanal ni ko yàlla yëkkatee mu féete kaw ñëpp yàlla saxalal ko loolu bàyyi ko fi rek mu nekkal fi mboolem jullit ñi bi ma gisee lii lépp nag laa ne naa jéema taalif ci moom taalifu gàtt gàtt woo xam ne dama ci wax ay ngëneelam ak ay jaar-jaaram ak jikkoom yi nga xam ne jikko yi yonente la ndax ku jàng taalif yi rek xam ci moom dara lu mu tuuti tuuti maa tiraafi ànd ak sama tudd nag bi suqmil fahmi ci ràgguk xel baa nga ne ak dégg wa kasratil jahli ak barik réer wa anni ak naka man lëstu déet man bi ahlin may aji yelloo li dalika ñelloolee lakinnal qatra waaye taw ba ida saadafa ndem fironte naag al arda suuf sa al jadibata say aji bekkoor ahyaaha mu daal di koy dekkal fa faaxa te bonni xarfu azhariha xetuk ay tóortóoram wa rayyaaha ak xetam nga wa man wajada ku am ad durra wurusu durru laa yajisu du lot xan idxaalihi walis ak dugalam fi silkihi ca fiilam nga wa man wajada ku amit almaala alal laa yajisu du lot xan milkihi walis ak moomam mu ne xam naa ci saa bopp nag bu wér a wér ñàkk xam ak ñàkk rafetuk dégg te xam naa ne ku mel ni man warta jéema taalif ci sëriñ bi waaye nag suuf lu mu bekkoor taw mën na caa wàcc rek daal di koy naatal lool mu sax cax mu rafet cax ma yëkkatiku tóor lépp di bonni ku ko gis ne xanaa fii kay du faa xamoon amul sudur moo jafe waaye ku xas am moom nas ko ba defar ko ba man takkaay loo mën a waaje day daldi yomb ba tey am alal kay moo jafe waaye ku ko am moom téye ko ni lii maa ko moom daldi koy yomb ba tey nit xelam lu mu gàtt ak lu mu tawat ak lu mu xam ci boppam ci réer du tee rek sëñ bi moom mbaaxam ak ngëneelam dafa yaatu foo xool rek gis ko ba tax nag wax lenn ci baax yooyu ak ngëneel yooyu ku ko yàlla yombalal rek mu daldi yomb lool wala addukur tudduma fii ci moom illa ma ndare la nga xam ne shahadtuhu jàkkaarloo na ma ak moom min fadlihi ci ngëneelam alhamimi lay aji matare mbaa lay aji bari wa joodihi ak tabam nga as-samimi ngay aji sell aw sadara wala mu bàyyikoo lii ñeel ma xan xadlin ci aji maandu maqboolir riwaayati ku di kuñ nangu ak nettali xalaxa koo xam ne summi na
bi tahalluqi ca jàppandu ko bi ci sëriñ bi tawbat dalalati malaanum réer wal gawaayati akuk bew al gawaay dañ ko wax bew rek waaye dana di amee maxnaam réer ba tey warat tabtuhoo tema toftalee ko xala sabaxati fusool ni ci juróom-ñaari faslu juróom-ñaari dog raajien may aji yaakaar minallahi tabaraka wa taala bi daalika ci loolu naylal wusooli amuk àgg ga wa an yakuna ak mu nekk maqbulan di luñu nangu mardiyan tey luñu gërëm wa mufdiyan tey aji àggale li duxoolil jannati jëm ci tàbbi àjjana wa sammaytuhu te ma tudde ko bin nafahaati ci ay bonni ay xet yu neex al miskiyati ko ju misk fi shiriti ci jaar jaar ba al bakiyati bi ko ju mbàkke al faslu dog bi al awalu bi aji jëkk fi man sha'ihi mi ngi aju ci soso ak barabam soso wal faslu dog ba athani fi dhikri wirdihi nak la tuddu wirdam wax allazi wa nga xamne a'tahu jox na ko allah yalla bi wasitatir rasuli ci digal ak yonante bi allah yalla dole nek ci mom assalatu wassalam wal faslu athalisu fi karamati nek na ci ay karamaam wal faslu arrabihu dogu ñentel bi fi kayfiyati ibadatihi nek na ci melaw jaamom wa ta'mirihi akuk dundalam lil awqati ñel waxtu ya wal faslu al khamisu dogu juromel bi fi dhikri musannafatihi nek na ci tuddu ay talifam wa ihtimamihi akuk yettewo bil kutubi ci téré ya bil kutubi wal faslu dogba as-sadisu ba jurom benel fi suhdihi nek na ci ak dedom wa sahahi akuk tabem wal faslu dog bi as-sabihu bi jurom ñaarel fi jumali nek na ci ay jumla wala ci ay mbolo min akhlaqihi ci ay jikko hafizahu yalla nako dolle wattu allah yalla mune nak yalla baxé na ma lepp luma ci wax rek luma tek sa beut la mba jëm ju aju ci serigne bi te don ko doy seuk net limako téré bit né dama ko def juroom ñaari dog dog bu jëk bi da ci wax ak sosom manam ba mu feñé ak la top ca feñ ga dogut ñaaral bi bu ci wax wirdam wi nga xamné mom la ko yalla joxal bopam tam jaare ci yonante bi muy al ma'khudu min allah bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dogu ñettel mu ci wax ay karamam manam ay xarbaxam dogu ñentel mu ci wax namu daan jaamo yalla ak namu daan dundale ay waxtom dogu juromel mu ci wax talif yi señ bi talif ak nimu bare won yitte ci téré yi dogu jurom bennel mu ci wax namu deddo won lepp lu bokku ci yalla ak namu tabé won dogu jurom ñaarel to mo ci mucc nak mu ci wax ay jikkoom ak lamu takkayo won ci rafetu jikko ne ma ngi yaakar nak yalla mayema ci talif yi ma talif ci serigne bi ak egg te talif yi yalla nangu ko gërem ko dal ma ci baxé dugal ma aljana dama tuddé téré bi nak an nafahat al miskiyya fi shiratil bakkiyya al faslu al awwal li moy dog bu jëk bi faslu li ab dog la fi man sha'ihi ci ab sosom ak it ab sosu kayam anam fa mu feñé ak la top ci feñ nga hafizahu yalla nako dolé wattu allah yalla tabaraka wa ta'ala wa maak la nga xamné yata'allaqu dana aju bi zalika ci lolé da fekk bobu señ bi nek fi motax mu ne hafizahu allah tabaraka wa ta'ala bu jëkke ismuhu turam wa kunyatuhu ak
dakentalam wa nasabuhu ak askanam day ñëk wax ni mu tuddu ak niñ koy dakentale ak askan yi mu bokk huwa mom ash-shaykhu moy serigne ba al ajallu ka gëna mag wal humamu tay sang ba al humam day firi as-sayyidu ash-shuja'u as-sakhiyu al mubajjalu badi buñ magal al qutbu kay khutbu al kamilu badi ajmat bughyatul amili may ciakku tefal aji yakar dul maqamati kay borom maqama ya al aliyati aji kawe wal akhlaqi tay borom jikko ya al mardiyati yadin gërem o jobatu dahri kay kimtanu jamono fil karami ci tedd nga wa saxay ak tabe hinda shiddati fa tartar wa raxay ak neexuk dund arraxa moy ak jappre ku yolam manam dund bu neex safanu ashidda man ka nga xamé ne yuxjilu dana ruslo joduho tabam nga al ghayza tawba ida hama dem yolna yol moy soti ko wal baharatu mi ruslo geej ida tama dem yekati ko na tama al ma'u yatmu tumuwan ak yatmi tumiyan ko irtafa yekati ko na waxala te mu kawe sahibu sirri kay borom secret ba ar rabbani bay ko juk yalla wan nuri tay borom leer ga ar rahmani bay ko juk rahman batay moy yalla wal munajati tay borom diyale ga wan nasu te fek nit ñi niyamun way nelaw lañu wabdu sawmi tay borom koor ga zamanal harri ci jamonoy tangay wal iyam ak mar ahmad ibn muhammad ibn habibillah hasamahu yalla nako dolé musal allah yalla wa ashadahu te mu doli ko texel wa allah te mu doli ko kawel moy yekati ko kama qala namu waxe hafizahu yalla nako doli wattu allah yalla min qasidatin ci qasida yam dahu ko de tag biha ca mom rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam min at-tawil ñu daaje ko daajub tawil hadiyatu amdahin ay adiyay tag qad tawajjaha jublu nañu loho jëm ci mom min al khadimi tuké ci aji liggéeyam alhamdi kay jaamu bi yalla al musamma kadi kuñ tuddé bi ahmad ci ahmad aw ismuhu wala turam muhammad ibn muhammad mislusmi abihi kam turu bayam la xi jang mislusmi abihi kama qal ni mu waxe mom señ bi ci bopam hafizahullah fi ibtida'i nadhmin ci tambali way la ho ñel ko way wo nak min rajas daaj ba daaju rajas la ne qala waxna ibnu shaykhihi doomi serignam ba allasi ka nga xamne la yahmadu du sant fi nafsihi ci bopam ci wasmihi ndare aw turam muhammad te moy muhammad neena moy serigne bu mag ba mag kilifa gu mat ga mat ki nga xamni kuko yaakaram du tas ka yalla defalon maqama yu kawe kawe ak jikko yu ñu gërëm gërëm mu doon kiimtaanu jamono rawante na ci walu tabe ak joxe ngir yalla mo xam jamono ji da neex mo xam da naqari dafa tabe won ba nga xamni tabeem day ruslo waame wuy sotti di ruslo sax geej guy duuso ka fuura ka wala gaan yalla mayon ko secret bopam ak leeruk bopam bu guddé ba nit ñi di nelaw mom ma ngay déyalé ak yalla mu saxo koor lu mu tang tang mok mu sedd ñoy mo ma nga ca koor ga fa tuddu ahmad wajuram tuddu muhammad tuddu ahmad nak dana ko di wax leg leg itam mu ne muhammad dañ ko tuddu yonent bi te yonent bi ahmad ak muhammad
Muhammad yépp ay turam lañu mom señ bi itam léeg-léeg mu ne sama tur mooy Ahmad léeg-léeg mu ne Muhammad mooy sama tur bo jàngee bay di mu ne addi tagg yi mi ngi jëm ci ko tedd ku màgg ki mu yonante bi bàyyi ko ci liggéeykatam bi nga xam ne Ahmad la tudd booy jàng itam njëlbeenu nahju qada'il haj ba tàmbali bay ji dëgg dëgg nga gis mu tàmbalee ci kii wax day waajuram mooy sëriñam te kii wax nag amul dara lu mu gis ci boppam lu ko jaral dara lu may tudde giñ ko tudde Muhammad rek daal moom la gis ci boppam loo xam ne lu mu doole sant yàlla la lu mu jàpp ne dara la wa ahlu ardihi ñooñ suufam si yafxaloona danañu def daalika loolee yusammuuna danañu tudde asabiya gone ga bismi abihi ci turu bayam ida kana bu nekké min ahli khayr di bok ci ñoon yiw di bok ci ñu bax ñi wa tafhaluhu dana ko def al arabu arabi aydan batay fa innal hasan ibn ali nak al hasan mi doomi aliyu radiyallahu anhuma indahu nekkon na fa mom ibnun doom ismuhu bob turam al hasan ibn al hasan wa amma ahlu ardina ndal ñu sunu suuf fala yafhaluna duñu def dalika lolé fala yusammuna duñu tuddé ar-rajula waja bismi abihi turu bayam illa idha mata dara dem fatuna an fu bayiko wa fekk na mom hamlun ambul bu nek ci biir yaayam wala mushahata way deetu xaccio nak fi istilahi ca nañ jubo waxe al istilah moy ñen ñu ne dañu xeq ci xéeti fanni xam xam yi dañu am seen waxinu bopp wo xamne jubo ni buñu waxe nangam nangam lañ ci jublu buñ tuddé nangam nangam lañ jublu moy al istilah lol daana mu ne señ bi bu ne dafa tuddu Muhammad kon da bok ak wajuram aw tur waye xol lim ci tek mu ne mba bok sax nga ne dañu ko tuddé wajuram ndax mu ne wa Sénégal ci mom lim japp su wajuru wa nekké ku baaxa baax ku rañiku dañu ko tuddé domam mom mi nga xamné moy bayam te fekk muy dundu gennagul aduna mu ne loolu ñoom ci Mauritanie buñ ko def lañu def dal moy ku genn aduna fekk soxnaam tollu ab digënté bu doom ji juddo di góor dañu ko di tuddé mom nak day japp né mom italif wa Sénégal su wajuru wa nekké ku baaxa baax ku rañiku dañu ko di tuddé doomam te muy dundu joxe misal ci al hasan mi doomi aliyu te soxna fatima jur ko muy sëtu yonante ne amon na doom ci tuddu al hasan ni mom waye liñu xama xam fi mom moy lému ne moy aada ci seen réew ci Mauritanie batay fi ci Sénégal do lañu ëpp def moy bala ñoo tuddé nit doomi bopam day génn aduna fekk nak soxnaam sa tollu won digënté gannaaw bu génné aduna nak doom ji juddu ñu tuddé ko ko lolu mu ne moy seen aada dal batay fi ci Sénégal lolu lañu fi gëna miin li nga xamné nak mo wërté ñu bare bari xam nañ ko moy sëriñ bi wajuram da ko tuddé Ahmadou Bamba Sall sëriñ Ahmadou Bamba Sall da bokkon ci ñi doon jangal Mamar Anta Sali mu dal di koy tuddé nak sunu sëriñ bi wa kunyatuhu dakin talam abul mahamidi moy abul mahamid wa kana nekkon na la yukanni du dakental nafsuhu bopam illa bi khadimi rasulillahi dara ci liggéeykatu yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne abul mahamid mooy dakentalam
ca dëgg-dëgg waaye nag moom ci boppam xadim rek xadimu rasulillah la daa dàkkentale boppam. alkunyatu dàkkental mooy lu tàmbalee abu baay wala lu tàmbalee ummu ndey te du turu kooka dëgg-dëgg. arab yi dañ daan def bu dee góor ñu dàkkentale ko kenn ci ay doomam ci misaal daal ne abu nangam ni ki ñu ne abu muhammad mbaa abu abdillah mbaa lu ko nuru. bu dee jigéen ñu dàkkentale ko ummu nangam ni ki ummu zaynab mbaa ummu maryam mbaa lu ko nuru. kon xoolaatal leemu ne sëñ bi ci boppam xadimu rasulillah la daan dàkkentale boppam. lu mel ne xadim dañ koy tudde laqab laqab mooy baat boo xam ne bokkut ak na kooka tudd dëgg-dëgg waaye dañ ko koy wooyee benn muy yëkkati darajaam mën naa nekk itam luy suufeel darajaam waaye daal du aw turam dëgg-dëgg te tàmbalewut abu tàmbalewul ummu. nasha sosoona fii baladin ci am réew min bilaadi sudaani ci réew yi sudaan yi mbaa nga ne ab gox ci gox yi sudaan yi yuqaal def na wax la xoññal ko bawol ci xariyatin ci ab dëkk wala ci village min hu bokk ci bawal yuqaal def na wax la xoññal ko Mbàkke. mu ne fii ci dëkkuwaay nit ñu ñuul yi ci soowu jant ci gox bu ñuy wax bawol fi la feeñe ci àdduna